Voilà, c'est parti. boo xoolee nii côté droitier bi moom la ñu collé quoi moom lañ ñëw ndax si digg bi après dañ ko marqué xool côté droitier bi ñëw ko voilà après renfort bu nooy bi lañ koy collé quoi renfort bi na doon renfort bu nooy. léegi nag ñu ngi commencé lem bi gis nga côté bi nga xam ne mooy ëpp moo ëpp moom ngay lem xool leen bu baax. xool leen bu baax lem-lem yi. voilà bu ngeen xoolee am na ñaari côté yi ci génn benn bi bracket lay doon benn bi nag bale moo koy remplacer xool leen bu baax te nag doublure bi yëpp benn doublure lay doon doublure baat kanam gi yëpp benn doublure lay doon duñ ci dolli dara bracket bi ci lay génn lépp langet bi quoi. voilà boobu noonu après dañ koy remplacer ndax ñaar yi benn bi dina doon bracket mooy langet bi voilà léegi nag ñu ngi ci yére bi bi nga koy paase ba pare paase digg bi quoi comme maa mun ko xàmme bi tamit foo nga tracé digg bi pour nga mun ko xàmme ndax ci digg bi la war a tegu ñoom ñaar danga leen di xaaj mooy benn boobu noonu loolu tax ma koy rëdd noonu ok voilà dama bëgg ngeen xool ko bu baax ngeen am affaire bi nan la demee voilà léegi nag ñu ngi commencé teg bi voilà da ngay xool ci suuf xool ba xam yaa ngi koy teg ci trait bi fii moom sans départ ci nit ki ak sans départ ki koy ñëw tamit longueur baat bi lay génne noonu man def naa ko 40 man voilà léegi dama doon jàpp léegi nag maa ngi commencé ñëw voilà da nga war a seet ci ñëw bi carrément mooy daaw mi ne bi quoi voilà foofu na moom dañ ko war a fiij quoi fiij bi nag faw mu ses bu sesul rek comme maanaam du mun a génn bu baax ñu xool passé bi voilà yéen a ngi koy xool bu baax baat baa ngi nii léegi nag ñëw dagg renfort bi noonu mooy kii bi doublure bi voilà ok baat nag boo ko doublé ba pare comme maanaam da nga war a dagg ba mu ses nga bañ ko fiij
ndax boo koy fiij day tax affaire bi day am ay comme zaaru ay zaar kam-kam lay doon ay kamba lay def waroo ko fiij quoi danga ko war a dagg ba mu sës rek voilà après bu ko defee dem paase ci ko rek bu ko defee affaire yi day taali voilà foofu noonu dama koy jàpp ndax ma mën a jàpp bracket bi waaw pour mu bañ a daw foofu noonu tamit mooy ñëw fu mu war a yem foofu noonu 15 laa ko def bàyyi leen ko xel bu baax yéen a ngi koy xool bu baax voilà jàpp naa ko ba pare léegi nag foofu noonu laa war a jàppaat nekkul lu jafe dafa laaj concentration rek ndax sa liggéey bi mun a set quoi loolu tamit da siy baax liggéey bu set bu jaar yoon quoi voilà jàpp naa foofu noonu ba pare léegi daanaka ñëw bi pare na sax voilà lii moo nekkoon lim leen bëggoon woon waaw voilà baat baa ngi noonu kanam gi quoi daa ngeen jëf sama gaay sama mbokk tayeer yi